weeru xar baax waa ngi nii egsi na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weeru xar baax waa ngi nii egsi na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weer wi teru na sunu weer teru na baalu war na baalu na baalu leen baalu na baalu jot na baalu na baal ma àq baalu na baal naa leen baalu na a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy teewlu ci ndogul jàmbaar yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool dellu si waat ak yéen ci émission ndogul jàmbaar yi nag tey mbokk yi ñu ngi ci dalal waa Touba ca kanam Touba ca kanam nag umpatul kenn ci réew mi nde gis nañu liggéey bi mucc ayib bi ñuy def ci penc mi xam naa ci loolu rek dañuy bàyyi Zahra mu nuyoo su nuyoowee ñu ñëw ci sëñ Moustapha mu nuyoo soxna ci Zahra maa ngi lay nuyu di la ziyaara. di lay fay sëñ Diallo. di leen sant ci dalal bi. waaye di jiital samay nuyoo ak samay ziyaara ci xalif général des Mourides sëñ Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. amiin di nuyu suñu jëwriñ sëñ Abibu Fallilu di nuyu sëriñ Abdoulahat Mbàkke di nuyu jëwriñu jigéen yi soxna Bintu sëriñ Abibu Imam. waaye ñëw Dakar tamit di nuyu suñu jëwriñ Baye Bousso suñu coordinateur. di nuyu tamit la coordinatrice de la journée des soxna yi Touba ca kanam yi muy soxna Rama Diouf. su ma jugee ci loolu di nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne moom laa fi àndal. waaye di nuyu tamit bépp góor yàlla ak bépp soxna boo xam ne nekk na Touba ca kanam. fii ci Sénégal ak ci bitim réew muy diaspora bi. jërëjëf Zahra nuyoo bi matale na kon sëñ Moustapha yooyu ñu bàyyi la nga nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di ziare bu baax di leen balu àq ci weer yi nga xamante ni ci la ñu nekk di leen balu àq di ziare bu baax sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaan bu baax suñu borom bi yàggal ko fi lool te mu wër sëriñ Cheikh Jëmb Fall waaye sunu jëwrin sëriñ Abdoulaat sëriñ Abibu ñu ngi koy ziare bu baax nga xam ne mooy jëwrin mooy kilifa Touba ci kanam ko ziara kon dañuy dugg rek ci waxtaan wi ndaxte al waxtu laa yar xam ni ko arab yi di waxee waxtu wi du yërëmaate kon dañuy jubal ci li ñu fii tax daje Fatima Zahra ci yow laa koy njëkkee Touba ci kanam est-ce que mun nga ñu wax fan lan ko sosee. jërëjëf sëñ Diallo Touba ci kanam moom ña ngi ko sosee ci ab groupe WhatsApp boo xam ne ay murit ñoo fa dajale woon bokk taalibe bu tudd sëñ Fallou Ndiaye. créé ko. ña fa daan développé nag ay thèmes yoo xam ni ci jafe-jafey Touba ay insalubrité occupation anarchique de la voie publique mbënd ma ay charrette yi nañ fa daan demee ñuy dox di dox a dox ba 2016 ndaamaatu ndox ma nangu ko. ba nanguwaale jumaay sëñ Saaliw ja boo gisee sëñ Bass Abdou Khadre moo ca yokk nuuru daareeni bi ba sëñ Abibu yàlla nañu ko yàlla fayal ñëw avec son idée géniale boo xam ne dañ ko war a applaudir des deux mains mu ñëw mu ni 2 millions de mourides 1000 francs chaque mois mu nekk somme boo xamante ni suñ ko collecté weer wi mu nekk 2 milliards at mi nekk 24 milliards ñu ne montant bu day nii day bu ko Touba ca kanam yoree day dina mun a soppi xar kanamu Touba ndax bu ñu fàtte ni objectif Touba ca kanam mooy développer ak moderniser la ville sainte de Touba. donc ñu ne xaalis bu day nii bu ñu ko yoree dinañu mën a moderniser soppi xar kanamu Touba rafetal ko lool. ñu ni tamit xaalis bu day nii su ko association bi yoree par devers elle dina mun a impliqué wu ci dans tous les secteurs de développement moo xam santé la moo xam éducation la moo xam transport la ba industrie donc Touba ca kanam daal noonu la dikke nag nit ñi di ko xam nag di ko dégg nag ak liggéey ba léegi turu Touba ca kanam kan moo joxe tur boobu Touba ca kanam loolu ci groupe WhatsApp ba moo tuddoon Touba ca kanam oui waaw kon groupe boobu lañ jël rek moom la mangoo moomale ko tur wi Touba waaw muy lu am solo Moustapha foofu tamit ñàkkul am na loo fa bëgg a andi
waaw comme ni mu ko waxee rek xam nga Touba ci kanam comme ni mu ko waxee groupe WhatsApp ñu dem ba xalaat ne war naa nekk association boo xamante ni ñu comme ni mu ci doxee comme ni mu ko waxee jarul jaaraat ñu dem ci kilifa yëpp biñ ci demee wax dëgg ñu rafetlu ko ndax it ñu ngi fàttaliku bi ñu demee ci sëñ Sidi Muxtaar ci époque am la woon waaw ñu demee ca moom ak kaddu yam ci wax sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni tey mooy xalifa taxaw tànk yam ca taxaw ak daan gunge bi nga xam ne gunge na ci Touba ci kanam ba fi mu toll nii ak sëriñ Bass Abdou Khadre nga xamante ni wax dëgg ñoom dañoo gunge jëmmi Touba ci kanam fi mu toll nii. waaw mais dama dégg mu ne sëñ Bass Abdou Khadre moo ci yokk nuuru. waaw moo yokk turu nuuru daarayni bi. ci Touba ci kanam. waaw Touba ci kanam xam nga Touba maanaam Touba jëm kanam. fexe ba ñu jëmee Touba kanam. moom la association bëggoon. léegi nag sëriñ bi yokk ci nuuru daarayni. muy Touba ca kanam nuuru daarayni. muy lu am solo kon loolu am na solo objectif yi am na loo ci jotoon wax léegi. nga wax ni mooy moderniser ak développer Touba du ñàkk nga ñëw ci yaatalal ñu objectif yi nga xamante ni mooy seen objectif et puis ñu xam fan ngeen ci toll ci objectif bi xam naa moom du kenn mënu taxaw ni am ngeen seen objectif yëpp puisque xam naa fi ngeen jëm moom sori na lool te xam ngeen ko sëñ Diallo comme ni nga ko waxee fa ñu jëm moom sori na lool ndax sëñ bi moo day noonu fa ñu jëm moom àggaguñ fa ñu ngi ci yoon wi di jéem waaye objectif boo déggee ma ne la mooy développer Touba ak moderniser ko boo xoolee tey li nga xamante ñun ci la ñu nekk te loolu sax day mel ni yow danga may dugaloo ci li ñu jëf ci réalisation yi tey ji boo koy jëlee ma wax rek bii gën a récent te nga xam ne sax social la social bi bokkul ak 1000 francs yi nga xamante ni moom la ñuy joxe pour développer Touba social yi ay dañuy def ay action sociale dañuy def ay action sociale action sociale yi bonne volonté yi taalibe yi ñooy ñëw di joxe loolu kenn sasu ko kenn lu waaye am nga indi ko waaye ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib liggéey bu nga xamante ni ña nga cay tabaxal ay kër ay ñu néew doole ña nga leen cay defal ay wana ña nga leen di xëccal ndox ña nga leen di dundal des familles démunies yoo xamante ni yoruñu woon dara di sonn ñu leen di dundal ren ji suñu objectif moo doon 2000 familles waaye xéewal yi bari na ba ñu yokk 742 famille te 2000 moo doon objectif ba yokk nañ 700 bi yokk ngeen ci 742 familles muy ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaari famille yu ñu dimbale ci ren suñu social su ma ñëwee ci réalisation yi mais dimbali yooyu nan lay demee ay lan ngeen leen di dimbali ay dund dañuy ñëw moo lim naa sànq da ngay gis ñu ñëw indi ay dund jox famille yi jël ñi nga xamante amuñu woon ndox ñu xëccal leenum ndox indi leen ñi amuloon ay wana ñu tabaxal leen ay wana xam nga gis nga ci dimbalu social boobu dem nañu ba prise en charge médicale taalibe yi nga xamante ni dañoo tawat seen yaram suutante te mënuñoo faju ci social boobu dañuy jël faj leen ba ñu wér jënd seeni garab yóbbu leen kër docteur. waaw loolu dañ ma ko waxoon te tuddoo ko woon moo taxoon ma bëgg. waaw ñi ma jot a laaj nee nañ ma am na si ñoo xamante ni bu ñu feebaree dañ leen di jël en charge. dañ leen di jël totalement en charge. effectivement faj leen. loolu yëpp bokk na ci action sociale loolu bokk na ci action sociale. su ma ñëwee ci defar Touba bi ci objectifu développement bi. boo gisee ci réalisation yi. dégg nga fi opération defar yoon bi. tout à fait. opération boobu bu mucc ayib nga gis zone Europe zone Afrique zone Sénégal ñëpp mobilisé wu nga gis ñu def ci benn distance su 5,5 km ñu def fa 4 pistes booy xool si xaw ga yoonu Kër Daaru Kër Sëriñ Ñaan Jóob ñaari pëna foofu noonu def nañ fa 5,5 km de piste fi mu nekk nii dafa mais loolu yéen rek koy def wala par appui de l'État. Touba ca kanam moo koy def. non financièrement yéen a koy def. financièrement waaye Touba ca kanam. boo gisee gi nga extension hydraulique bi xam nga dafa woote. moom boo gisee buy def dara day woote ñi ci seen xel màcc xam-xam màcc mu ñëw àndandoo ko ak ñoom ñu ñëw def suñu appui financier ndax loo gis tamit expertise. tout à fait. da caa am yoon te Touba ca kanam tamit ñi ko jiite am nañu xalaat boobu. xam nañ ni looy def na nga am compétence ba waaye na ànd ak expertise ba. pour mu mucc ayib. waaw. ñu la am solo sëñ Moustapha ci jéego yi ngeen def. waaw li mu wax ne dafa fekk ne
maanaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba ci kanam te di ay expert ñëpp dañoo bokk ci ñuy jaayante ndax tey fépp foo xool rek nga xamante ni Touba ci kanam war na faa taxaw am na ci koo xamante ni ab murit la bu ci jaayante taxaw nga xamante ni moom mën naa jaayante dooleem ci côté boobu wala mu jaayante xalaatam ci côté boobu moo tax dara du manqué Touba ci kanam ci wàllu social bi mu doon wax ni social boo dee xool ren jii li tax mu gën a demee nii boo xoolee Sëriñ Muntaxa maanaam boo xoolee taxawaay bi mu ci taxaw ndax moom bi ñu wootee social rek moom ay tonnes la jaayante ci social bi nga xamante ni moom la Touba ci kanam appui woon wëlbatikuwaat soññewaat ci nga xamante ni maanaam secteur bu ne yow yaay xool ñi nga xamante ni ñoo mën a jaayante ñu woote jaayante bi rek léegi kenn ku ne yaay xool la nga mën a jaayante ñu jaayante ko waaye nekkul ay sas nga xamante ni dañ ne kenn ku ne na def nangam déedéet kenn ku ne yaay xool la nga mën a joxe nga joxe ko boo xoolee Touba tey comme kenn ku ne warante ndax murit bu ne boo taxawoon tey da nga naan man Touba man maa ko war a defar kon bu fekkee ne dañoo woote ne ñëw leen ñu defar Touba kenn ku ne taxawaay ba nga ci war a am loolu moo waral tey mbooloo mi di demee nii ndax bu ñu wootee sëñ bu mu wootee 2 millions murit bu ne 1000 francs muy 2 milliards par an par mois muy 2 milliards par mois boo dee xool at mi mu ngi nekk 24 milliards léegi nag maanaam murit yi seen taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci nga xamante ni tey ku dagg carte membre yaay bokk ca 2 millions murit yooyu 2 millions murit yooyu nag pour nga xamante ni am nga 2 millions murit il faut que nga am 2 millions carte membre yoo xamante ni yu jaayante la ci Touba ci kanam te loola bokk na ci li ñuy wut loolu bokk na ci objectif bi ngeen wut côté kii bi aussi tamit social bi dama déggul nga tudd ci daara yi waaw jéego yi ngeen def ci côté daara yi loolu tamit waaw ku wax Touba wax daara ku wax Touba wax alxuraan ku wax alxuraan wax maam Serigne Touba ak na mu meloon ci alxuraan waaw xam nga Touba ci kanam moom réalisation yi dafa xajul sax ci benn émission boo gisee dañoo am ay réalisation côté éclairage public tey boo ñëwee yoonu rond-point garage yu Daara Jolof jëm rond-point garage yu Dakar Touba def na fa 178 lampadaires yoo xam dañ koo dañoo niit foofa mu leer parce que ñu taxaa daal mosoon di doxantu gis ni yoon wa dafa lëndëm mu ne kilifa ya nañ ko leeral Touba ca kanam def leeral boobu ñu yaraat 5000 lampadaires yoo xamante ni dañu ko leeral ci biiri quartier yi foofu ñu amaat perspective 2000 lampes domestiques yoo xam ni dinañ ko jënd ren jii séddale ko population bi loolu ci wàllu éclairage public ma cof foofu rek su ma ñëwee ci wàllu éducation boo ñëwee ci daara gis nga 2019 Touba ca kanam réfectionné na 27 daara 2020 mu réfectionné 75 daara 2021 bi suñu perspective mooy réfectionné waat 41 daara ba pare tabax ñeent yoo xam ne ci penc yi su ma nee réfection nag mooy da ngay jàpp ni Touba ca kanam defar na mbaar ya ma ngay jëndi basang ma ngay defar wana ya maanaam ma ngay jëndi kaamil ndax xale ya jàng ma ngay fexe xale ya nekk ci ay conditions yu optimales pour mën a jàng loolee dugg doon xam-xam donc Touba ca kanam ma nga ca foofu noonu assainissement damay cof di réalisation la Touba ca kanam daa liggéey xaju fi waaye demal rek loo bëgg a wax rek waxal waaw Touba loo bëgg a wax rek buntu ubbeeku na waxal jërëjëf Touba ca kanam assainissement booy gis tokkoor ga dem pencu sëñ Mbay Wàdd la ko dale station Shell ba jëm ca jumaa ja ba ca kër sëñ Touba ga boobu booy xool def nañ fa ay tuyau DN 3500 mètres linéaires DN 600 tout à fait yu kii donc nga gis liggéey boobu lépp ngir drainer les eaux fluviales donc ak li nga xamante ni moom la ñu def ay regard de visite yi ñu def ci biir penc moomee ak tokkoor ga donc wàllu assainissement Touba def na fa lu nga xamante Touba ca kanam liggéey na fa liggéey bu mucc ay bu ñëpp gis teg bët ndax bu ma fàttalee bàkku Touba ca kanam muy le slogan mooy laaj murid ya la ñu am def ko fa ñu xam te
te ci loolu la ñu nekk. yaa ma ne laaj murid ya la ñu am def ko fa ñu xam. comme côté gestion ubbi nga ko. dëgg la ki di 24 milliards par an. wax xaalis bu takkoo takku. mu jóge ci loxo ay nit am loo leen war a defar. kon faaw ñu ciy teg seen bët. gestion bi foofu naka ngeen koy gérer. waaw gestion bi dafa am commission bu tudd finance. nekk commission bu am taxawaay ci biir Touba ca kanam. di liggéey bu mucc ayib. parce que c'est une chose de collecter de l'argent, de savoir jël fii xaalis waaye c'est une autre chose nga mën koo jël dépenser ko de manière efficiente et efficace. ba tax na gestion boobu dañoo tëddal ay charte dépense bu ñëw dañ koy saytu ndax légal na bu légalee ndax légitime na ndax jëm na fa mu war a jëm loolu lépp di jaar ci ay étapes ñu koy. mais si soo ma ko permettre lu ngeen tuddee légal bi. waaw dépense bi ndax légal na. waaw légitime ñaari baat nga nii. waaw xam nga légal moom bu ñuy woowee légal rek mooy wax nañu yoon. mooy wax jaar na ci yoon. xam nga bu légitimé mooy légitimité dara mun na légal sax yenn saa yi ñuy te du légitime. foofu laa bëggoon nga très bien ñu ni nag. kon nag ndax lii nii lu ñu war a def la. lees war a def la donc foofu laay waxee. voilà donc loolu lépp nag. tegu ci ay yoon ak ay charte ay procédure yoo xam ne Touba da koo tëddal yu méngoo ak procédure yu nga xamante ni dañ koo teg ci ab société wala ab organisation ndax loolu la Touba ca kanam teg xam nga sëñ Diallo li ñuy wax gestion sobre et vertueuse dañ koy dund ci Touba ca kanam te ñun foofu lañ ko gëmee yamul ci slogan foofu jëf la fa. jëf la fa dañ koy dund. tout à fait dañ koy dund loolu du seen slogan mais jëf la fa. dëgg la loolu la am solo la mais ba tey ci gestion boobu. bëgg naa aussi tamit ñu gën ci xuusaat. ci wàllu gestion bi dañu gis ni benn rigueur bu dañ ci def benn daal rigueur bu am doole. loolu ay méthodes yu ñu teg la wala sëriñ bi moo leen teg pression yu ni mel wala dañu gis daal am na rigueur. xam nga loo gis xam nga Touba ca kanam association la te association boo gisit dañ ko war a teg ci ay charte am ay procédure gi nga sëñ bi dafay soucier ci procédure yi ndax ab xaalis bu fekkee dafa dajaloo benn bërëb la ko fay génne it daa war a leer tey la ko fay war a génne daa war a jaar ci ay këyit ak procédure yoo xam ni man mii di wax juriste laa xam nga dafay baax toujours ngay apporter ay preuves te procédure yooyu day permettre ñu mun a xam ne xaalis génn na fii dugg na fii jaar na fii bii demande moo ko def donc loolu yëpp rigueur la rek boo xam ne dañoo bëgg rek jaar ci yoon respecter rek les procédures loolu mooy solo rigueur bi ngay wax. léegi ci biir rigueur boobu tam dañu seetlu ni même bu ngeen di génnee xaalis du benn nit rek moo koy génne am na taxawaay yoo xamante ne faaw mu daje pour xaalis mën a génn. loolu moo normal. parce que xam nga double signature wala signature multiple. loolu dafa baax ci gestion bonne technique de gestion la. loolu day tax li ñuy tuddee ay détournement ak ay yeneen yu yëpp du ci am. waaw loolu dafa doon sax une condition légale. muy da am solo sëñ Moustapha foofu du ñàkk nga am yow it loo fay dugal ci wàllu yorinu koppar gi. ni mu ko waxee. ak xadar ga ca am. nañ ca tegee xadar waaw koppar gi moom dërëm sax du ca rot waaw lépp day tegee ci yoon foofu. waaw daanaka boobu foofu moom ni ko soxna Fatim Zahra waxee rek noonu rek la demee ndax doxinu kopparu Touba ci kanam dafa nekk doxin woo xamante ni lépp luy génn dafay am lu leer nañ lu koy war a génne boo déggee mu ne la day am ci ay conditions yu muy génne mën ngaa soxla dara daal di koy signaler loola nga jàpp ne dafa war a mën a génn waaye bala muy génn dafa war naa jaar ci ay ñeent buntu ba juróom ñu saytu ko ndax lee war nañ ko mën a génne wala am na lu ko gën a taxaw wax na ko sànq ndax lees war a def la waaw ndax am na lu ko gën a taxaw bu ko defee nag boobaa bu ñu xoolee ba xam ne lii war naa mën a génn bu ko defee signature bi dana fi mu war a jaar fépp lay jaar ci branche yëpp ba àgg bu ko defee ñu signé ko nag ñu xam ne lii mënut a ñàkk nañ ko génne loola mooy tax Touba ci kanam lépp lu mu génn rek dina leer na lii mënut a ñàkk génn waaye du ñu def rek lu taxaw rek ñu ne lee war naa génn kenn ku ne na génne déedéet demee noonu Touba ci kanam lépp lu muy génne dafay fekk loo xamante ni farata la gën a taxaw bu ko defee ñu doo koy signé mu doog di génn
léegi beneen laaj bi aussi tamit. ba tey it ci wàllu daara yi. maanaam xam naa soxna Fatima Zahra da ca agul waaye ca wàllu jumaay Touba Dieng. boo xoolee taxawaay biñ ci am ca ba ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fi ci njaareem yëpp ay taxawal la yoo xamante ni maanaam Touba ci kanam am na beneen taxawaay bu ci am ngir jàppale ña nekk ca wàllu njàngum alxuraan ña nekk ci jumaa ja ci côté yëpp dañ ci social da ci daw. bëggoon naa sa dellu si ndax te déjà Touba ca kanam gi nga ci wàllu daara yooyu sax dañoo am perspective former les maîtres coraniques fa am nañu perspective boobu am nañu tamit perspective joxe ay bourses d'études. moom ma laaj foofu lu ngeen tuddee former maître coranique bi. waaw xam nga pédagogie baax na ci loo gis. gis nga sëñ Diallo. boo nee am réew am na kilifa gu ko fi waxoon ci àddina. lan mooy potentiel am mooy a jàngale éducation. te ki nga xamante ni dafay éduquer kooku war na am moom it éducation. war na xam naka lay jàngalee fan lay jaaralee njàngalin mi donc formation yooyu xam naa ce sera purement pédagogique. parce que loolu waaw loolu. waaw mais jàpp leen ñoom bi ñu génnee ci alxuraan la ñu am formation quand même. xam nga jàng du wees. est-ce que xam nga loolu. waaw maa ngi lay déglu. suñu yonent alayhi salaatu wa salaam ne woon pour jàng demal fii ba Chine. waaye nit ki tamit mën ngay xëy suba di jàng ba mat di jàng. ndax dañoo nekk ci société en pleine mutation. ngay gis toujours muy am yu bees. ay doxalin yu bees yu ñëw ñu leen di former ci doxalin yooyu. donc ñu war ci adapté wu. war ko sotti ci suñu xale yi. ma dolli ci rek ci daara yi. ni dañoo bëgg tamit sos li ñuy wax ndabal daara. lépp rek pour xale yi am teeyu bakkan mën a jàng. loolu bëgg nañ ko dekkal fexe sensibiliser nit ñi nga xamante ni xale yi dootuñu yalwaaneeti dëkkandoo ya jël bool di ko tibbal gone yi nga xam ne ngay jàng ca daara ja ñu am ay ndey daara loolu tamit bokk na ci suñu perspective 2021 bi macha allah muy lu am solo léegi su fekkee réalisation yi am na loo ma ci jotoon wax soo amee tamit leneen yoo xamante ni bu nga ko ci yaatal pour ñu ñëw ci seen journée bi ngeen di waajal journée des femmes 12 juillet bi pour balaa ñu ci ñëw bu fekkee réalisation yi am na yeneen yoo bëgg wane ak yoo xamante ni mooy seen mébét 2021 jëm kanam. waaw xanaa ma ñëw ci santé. ndax Touba moom. da ca kanam dafa bay waaru mag. ci sur le plan. wér-gu-yaram def na 6 postes de santé tabax na ko. waaw donc loolu lu am importance la te moom nit da ngay wér ba pare door a def looy def. donc suñu ñëwee ci bërëb yoo xam ne ay postes de santé amu fa woon. ñu ñëw tabax ko fa te xaaruñu ci état. loolu lu jar a saluer la. lu jar a waxtaane la tamit. voilà kon loolu bokk na ci réalisation tamit ak réalisation yu njëkk ya. ndax loolu dafa neexoon. ba Touba ca kanam jëndee camion sapeur ya. ak oto mbalit ya. jël ko jébbal ko sëñ Mountakha mu baax mi. ay camion sapeur 8500 capacité 8500 mètres cubes. oto mbalit yoo xam ne ay 55 millions. sëñ Mountakha ni liggéey bu day nii day. Cheikh Rafal laa ca wóolu jébbal ko sëñ Cheikh Jëmb Fall donc loolu gis nañu liggéey ba muy liggéey ca Touba te ba tey wàllu daara ji xam nga Touba moom ku ko wax daara dafa jënd camion de vidange bu nga xamante ni da koo jagleel daara yi maanaam fu ñu doon fay 100 ñun ñi dañ def 50 pour def vidange. vider les fosses septiques. les fosses septiques ak affaire yi. voilà très bien. loolu am solo la. ci wàllu aussi tamit ñi ca nekk ngànk liggéey bi guddeeg bëccëg ñuy nekk dañu am salaire wala dañu volontaire wu rek. waaw am na un personnel administratif boo xamante ni moom am nañ salaire. waaw am na fa waaw. tout à fait waaw. ñu la am solo loolu laaj la boo xamante ni. police yi lañ ma wax bu ma ñëwee ma laaj la ko. waaw kon loolu leeral. loolu kon ci police yi la. waaw ñu ne ma boo demee nga laaj ko loolu kon am na solo. léegi journée des femmes. mu mel ni ay góor ak jigéen a fa nekk. ma dégg ngeen ni journée des femmes. Touba ca kanam. lu waral journée des femmes la yow. jërëjëf yaa ngi may door a laaj nag tamit. ci loo xam ne sawar naa ci lool lépp laa sawar a tontu waaye damay jigéen bokk ci jigéen ñi Touba ca kanam te
te journée des femmes bi li ko waral bu njëkk mooy dañuy delloo jukkal jigéen yi Touba ca kanam. macha allah ndax jigéen yi Touba ca kanam dañu fa jouer un rôle très important li nga versement bi presque ñoo fa mën góor ñi. waaw. waxee woo ko bakkan. waxee ma ko bakkan dañoo nekk fu ñu dem ña nga ànd ak seen i ticket. seen daayira yu ne ña nga ànd ak seen i ticket. di verser di liggéey guddeeg bëccëg. donc loolu nekk na ci solo journée soxna yi Touba ca kanam. massifier tamit Dakar bokk na ci soloy journée yi Touba ca kanam. ndax booy xool Dakar mooy capitalu Sénégal. boo xoolee li fi nekk yëpp un potentiel moo fi nekk waaye dañ koo utiliser gul. xoolal ma jëm jógee ci fa kawe fa boo demee palais am na Touba palais. boo demee assemblée am na Touba assemblée. boo demee armée am na Matlaboul Fawzeyni. boo demee gendarmerie Touba gendarmerie. boo demee police Touba tropical. boo demee Sonatel am na daayira. boo demee Sénélec ainsi de suite les services de l'État sax. foo dem am na ay daayira. sans oublier les daayira Maam Jaara. sans oublier les daayira cosaan yi ne Dakar. kon nga xam ne Touba am na potentiel. waaye dañu utiliser gul ce plan potentiel. journée soxna yu Touba ca kanam yi loolu bokk na ci jubluwaay. waxuñu sax commune Dakar. waaye dañoo bëgg quartier bu nekk ci Dakar rek. mu am cellule Touba ca kanam. quartier bu nekk moo tax dañoo tàllal suñuy loxo daayira Maam Jaara yi. jigéen ñi tàllal nañu ñëpp. suñuy loxo tàllal suñuy loxo waaye daayira yi nekk Dakar jaaree cosaan yi. waaye tàllal suñuy loxo tamit bépp service bu nekk Dakar ñëpp ñu ñëw jege suñu. ñëw ci liggéey bi muy liggéeyu Serigne Touba. liggéeyal ku tedd ki liggéey boo xam ne buñ ko liggéeyee rek. ma ngi koy yóbbu defari ca Touba. te xoolu murit boo ci ubbi tey. la ca ne mooy Touba dàq ca taar Màkka wala Medina. moo tax boo gisee liggéeyu Touba ci kanam bii niñ ko songee loolu la. am ci yaakaar lool ñu am ci Pastef lool moo tax daal ñu ñëw Dakar ñu fas yéene ñëpp ñëw ñu àndandoo ba li ñu soxla ci Dakar ñu am ko. léegi ci journée boobu ngeen ni journée des femmes jigéen ñi ñoo yor liggéey bi wala naka ngeen koy organiser dafay doon rek dajaloo wala dajaloo tam buy am fan lay amee ak lan ngeen ci nar ci 12 juillet boobu. sëñ Diallo xam nga journée des femmes boobu dama doon wax ci massification bi tuuti. dañ ko jëkkoon a jàpp le 6 février. bañ ko jàppee ak mbas mi ak li fi xew les mesures restrictives ak interdiction yi. et en tout bon citoyen bëggoon nañoo conformer wu à la loi ñu daal di koy randal. ba ñu toogee nag ba nga xamante ni yëpp levé nañ ko. ci lañ jàpp cette journée du 12 juin. 12 juin la kon mbokk yi ñu jégalu ci 12 juillet bi ñu doon. waaw 12 juin la 12 juin 2021. ba koo amalee ca CICES. journée boobu nag ñi ngi ci woo. jigéen ñëpp ndax dañuy journée dañuy delloo njukkal. jigéen ñi Touba ci kanam waaye dañ koo ànd ak suñuy góor. suñuy góor ñi nga xam ne bàyyiwuñ ñu benn yoon ginnaaw. di ñu gunge donc journée boobu bépp jigéen lañu woo waxuñu journée Dakar jigéen ñi Dakar rek de. jigéen ñi ci Sénégal yëpp ak diaspora bi maa ngi def foofu un clin d'œil à soxna Maguette Ngiraan di ko nuyu moom ma nga Cap Vert. soxna Dikel Badiane. soxna Amina Ngom ñoom yéen bu ngeen ñëwul it yónnee leen yabale leen ñu ñëw ñi nga xamante ne nekk nañu Dakar ñi nekk Sénégal bépp jigéen ñi ngi lay woo nga ñëw ci journée bi teew ndax journée boobu noonu kat dañ koo defee Dakar rek ren waaye mën nañ koo defee Thiès déwén. mën nañ koo defee Ndar mën nañ koo defee Touba mën nañ koo defee Fouta. waaye Dakar daa aaye donc du journée jigéeni Dakar journée la boo xam ne daal dañ koo teg pour xamale gën a yaatal. liggéeyu Touba ca kanam woo ca nit ñi ñu ñëw jege si. fan la journée bi di amee. CICES day amee incha allah. waaw organisation bi daal jigéen ñee ko yor. organisation bi jigéen ñi yor nañ ko suñu góor gunge ñu ci. waaw madame Solo Moustapha. waaw jërëjëf macha allah Aboubacrin waaye jërëjëf soxna Fatima Zahra macha allah ci
kàddu gi macha allah rafet na lool. waaw mu mel ni ko soxna Fatima Zahra waxee. noonu rek la demee journée soxna yi Touba ci kanam. loolu nag boo ko gisee. dafa fekk ne. soxna yi dañuy ay jàmbaar. te it dañoo mën ci côté bépp nag. ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi. waaye nag loola moom boo xoolee ca gannaaw. noona rek la daan demee. boo xoolee ci lislaam mi taxaw noonu la demee waaye boo xoolee ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit noonu la demee. jigéen ñi saay su ne ci lislaam ci yoonu murit gis nga jaayante bi nga xamante ni jigéen mos na ko ci am naka jekk. te it soxna Jaaratullaahi taxawaayam daanaka daa feddliwaat taxawaayi soxna yi Touba ci kanam. kon mu mel ni loolu moo waral soxna yi ñu ànd ak soxna yi di leen di gunge ndax góor ñi bàyyi wuñ leen de ndax ñu ngi seen gannaaw waaye dañ leen di gunge jiital leen ndax taxawaay boo xamante ni taxaw nañ ko te liggéey bii ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa nag maanaam ñoom fuñ ci toll moo tax ñu jiital leen ne yéen jiitu leen ñu ànd ak yéen te gunge leen ndax daayira boo dem te jamono yi toll bu ñuy laaj soxna yi ñoo mën nag ñun ay góor lañ. dañuy dëggal waaw. ay góor lañ waaye ay góor lañ waaye soxna yi ñoo mën. loolu moo waral ñu jiital soxna yi. ànd ak ñoom. te it massification bi nga xamante ni moom la wax moom lañ ci jublu. massification bi bëgg nañ Ndakaaru boo dee xool Touba bu fekkee ne dem na 52 millions. Ndakaaru di nekk 5 millions. te Ndakaaru wax dëgg fi ñu toll nii war nañu am taxawaay boo xamante ni. wax dëgg moo war a jiitu Touba ci koppar ndax fii mooy capital bi nag kon foofu lañ ciy wax rek waaw waaye Ndakaaru boo dee xool murit yi nekk Ndakaaru waaw ma ne fële mbir mi de Touba ci kanam ngeen wax de waaw Touba ci kanam waaw fële gaa yi ci mën de waaw moo tax it ñi nga xamante ni ñoo nekk fi war nañu am beneen taxawaay ba li ñu bëgg nag ci Touba ñu mun ko am loolu it dañ ciy profité di ci woo bépp daayira boo xamante ni yaa ngi fii ci Ndakaaru xam ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk. macha allah su rawatina daayira soxna jaara yi. soxna yi moom kenn waxatu ko képp bépp soxna boo xamee yaa ngi fii war ngaa mën a ànd ak soxna yi Touba ci kanam yi bokk ci jaayante bi. macha allah ndax du ñi nga xam ne ñooy daayira bi waaye soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci Touba ci kanam. ndax nit a ngay dagg. te bokkul ci ñi nga xam ne ñooy doxal ñi. waaw comme waxtu bi de xëccu jëm ci jeex. waaye ñëpp lañu woo. ñu jàpp ne woo nga ñëpp. waaw mu ngoog te ay góor la yu nekk si ginnaaw yu jigéen rek ni leen dem leen. mu ngoog jiital nañ leen ni mu ko waxee. mu ngoog parce que ay jàmbaar lañ nekk ci mbir mi. macha allah mu waxoon confirmé nga ko góor ñi taxawaay jigéen ñi daal fes na. war na ma ne góor ñi nag amuñu taxawaay. xanaa di ci dolli rek. bëgg nañu bu ñu génnee ci suñu journée bi programme bi laa bëggoon nga ñëwaale si. programme bi journée bi programme bi nu muy demee. chronogramme bi amaguñ ko. waaw dinañ ko développer après. li ma ci bëggoon a wax rek. mooy ni dañu bëgg. dina am conférence bés ba. conférence bu fay am wala. sëñ Safa. waaw conférence bi mooy. waxtaan ci li jëmee Touba. ca kanam ca kanam. exposé. waaw exposé wane liggéey bi yëpp. liggéey ba lañ jot a def les réalisations. yaa ngi voilà léegi waaw c'est am na solo léegi ma baale ci li nga ne woon. waaw li ma ne woon. mooy ni dañu bëgg au sortir de cette journée. ñu am 100 millions. yoo xamante ne dañu ko génne. suñu gafaka. yu ñu récolté. yóbbu ko Touba liggéeyal ko sëñ Touba. journée boobu daal am nañ ci boobu objectif di ñaan suñu borom yombalal ñu ko ci barke ku tedd gi. incha allah muy lu am solo léegi émission bi ren thème bi dama ko defoon ci dépravation des mœurs muy jikko yi tey fi mu toll. yow en tant que yaay en tant que jigéen ban jàngat nga mën a def sur la dépravation des mœurs mooy jikko yi yàqu yi tey fii jikko yi toll ci yàqu-yàqu. loolu ci defal comme waxtu waa ngay xëcc ci jëm ci jeex lu ñàkk nga ñëw ci thème ren bi. ndogul jàmbaari loolu bokkoon na ci thème bi. waaw sëñ Diallo loolu dama koy constater comme ñëpp. que ni vraiment la dégradation des mœurs. la dépravation des valeurs lu ñu constate la. dañ koy constater ci ay domaines yu bëree yoo gis tey jii dañoo dem ba nga xam ne contre vérité sax mooy vérité. nga gis incivilité. ngay gis corruption yi. dem ba nga xam ne mooy li normal. ñu gis ay yenn yàqu-yàqu yu nga xamante ni bari lool waaye loolu lépp nga gis ni dañoo nekk ci benn contexte de mondialisation
information yi di fële fu nekk di dikkee fu nekk kenn filtré wu ko léegi ku ci amulub segg wala amuloo benn éducation de base ba mën nga caa bañ a mucc te loolu nag Touba ca kanam da koo xam ba nga xamante ni moom ndeysaan damay ñëw sax mu doon benn réalisation ndax éducation dafa bokk ci liy apporter solution ci dépravation des mœurs yooyu moo tax ba sëñ Mountakha dee tabax université ba moo njëkk a yëkkati 100 millions joxe àddiya sëñ Habib bi ni duñ ko def ci valise bu màgget jënd valise bu bees tàq ñu daal ko cay riime ñu yóbbu ko sëñ bi woo murid yëpp ni leen dikk leen soobu ci murid bi ci liggéey bi daa di sosoo bâtiment R+3 bu 800 millions loo xam ne ren jii suñ ci defee 250 millions mu taxaw donc loolu la koy faj di ko solutionné daa nekk am njàng mu wóor jóge ci ay jàngalekat bu wóor te kenn raw ci sëñ Touba jàngalem sëriñ Touba donc yooyu am na ce sont des faits yoo xam ne dañ ko constaté mu am lool waaye am nañu it ay solution nañu dellu ci éducation de base nañu delloo ca njàngale mag ña nañu dellu ci civilité yi nañu dellu ci indiwaat dekkal jukko yi ñuy wax ngor jukko yi ñuy wax jom ak jomba def ak jomba wax macha allah lu am solo la Moustapha ma bàyyi la nga tàggatoo ma bàyyi soxna su mu tëjal ñu puisque man jigéen ñi laa féetewoo wax mu tëjal ñu waaw xanaa di santaat bu baax a baax rek di ñaanal bu baax sëriñ Abibu suñu borom bi dolli ko defal tawfeex ba yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéey bi mu yóbbu ko fa kawe njort mooy Touba mel na Serigne Touba bëgg mu mel loolu mooy yéene bi incha allah waaw ñu ngi sant baax li ñuy tëjee nag mooy woote waat rek woote bi ñu woote mooy képp koo xamee ab murit nga te xam ne yow bu ñu nee dañuy defar Touba yow nga jàpp ne Touba la koy defar ci yow la war a jiitoo kon Touba ci kanam kenn waru la cee jiitu bëgg nañ daal képp koo xamee ab murit nga te nekk Ndakaaru nga dagg carte membre bu 5000 ba pare engagé nag weer wu dee nga joxe 2 téeméer jaajëf am na solo Fatima Zahra kon ñu bàyyi la nga tëjal ñu sëñ Diallo di leen sant di kontaan lool ci invitation bi ndax may ngeen message booy lancé tam mën nga ko lancé wala voilà may nga ñu opportunité ñu wax ci turu Touba ci kanam waaye wax tamit ci suñu journée soxnay Touba ci kanam bi message bi may lancé rek mooy li sëñ Moustapha wax képp koo xamante ni murit nga defe naa ni bëgg nga Touba mel na sëñ Touba bëgge woon mu mel ni te Touba ca kanam aw yoon a ngi nii woo xamante ni mën nga caa jaar ba loolee am donc wareef lay daal di doon ci yow nga daal di dagg carte de membre weer bu jot nga joxe 2 téeméer ñu defar Touba ñun ñëpp ba mu mel na nga sëñ bi bëggee woon donc maa ngi lancé waat nag un appel di ko lancé jigéen ñi ci suñu journée bi bu benn jigéen des ginnaaw ci journée soxnay Touba ca kanam muy nekk 12 juin 2021 mu nekk le 12 juin 2021 foire ba ci CICES mooy foire ba donc may profiter di lancer appel suñu membre yëpp nag ak bépp murit ñu ñëw abonné ci jant bi ndax ñoom kat dañoo defal lu rëy may ñu opportunité ñu mën a lancer suñu appel bi woote suñu journée soxnay Touba yi ca kanam waaye may ñu it di vulgariser liggéeyu Touba ca kanam donc ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw abonné jant bi TV am na Face am na YouTube ku nekk da ngay ñëw rek cliquer daal di abonné loolu ñu ngi koy ñaan mbokk taalibe yëpp jërëjëf muy lu am solo ñu leen di gërëm di leen sant sa disponibilité aussi Moustapha seen disponibilité gërëm nañ leen sant leen mu nekkoon ndogul jàmbaar yi mbokk yi ñu digaat leen beneen numéro incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah weeru xar baax waa ngi nii egsi na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weeru xar baax waa ngi nii egsi na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weeru julleek woor sàkk sarax teru na weer wi teru na sunu weer teru na baalu war na baalu na baalu leen baalu na baalu jot na baalu na baal ma àq baalu na baal naa leen baalu na
léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di jant bi TV ma ne bul ko yeexee dawal gaaw fekk ñu YouTube mën ngaa def jant bi TV duggal gaaw te nga abonné soo abonné ba noppi bul fàtte bës na cloche bi loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi indil nañ leen site internet mën ngaa def jant bi TV.com suñu ñetti rajo yëpp mën nga ko déglu foofu ma ne su àdduna di dox da ngay dox ànd ak moom.